contrat boobu yaakaaruma ndax existé na quoi parce que fi mu toll nii rëg-rëg Boy Niang rek la ñuy wax quoi comme maîtriser wu ma contrat boobu noonu man dama jàpp nekkul si contrat daal. rëg Boy Niang. waaw di ñaan rek yàlla defal ñu ndam ama combat boobu moom ñun dañ ñu. dañ ñaari bisu mag. waaw dañ ñu ne nañ ci def code. waaw comme combat boobu ñëwagul dañ ci def code rek ba si kanam bu soobee yàlla. mais mbër mi kenn da koo gisul. kan Boy Niang léegi mu ñëw dafa dem préparer ji léegi mu ñëw. léegi mu ñëw bu soobee yàlla. non. gis nañ ni rek yokk na poids andi na doon. xam nga tey kër gi ci topp. bii nii sama kër maam la baat la kër gu ndaw bi fii bi ñuy defar noonu kër googu la Papa Kane dëkkoon dégg nga kër gii fii la yaayu rëg-rëg jóge waaw waaye dama ne la rëg-rëg suñu doom la rëg-rëg suñu mbokk doomu Papa Kane yi ñaari doomu Papa Kane yi di Ahmed Kane di Xaadim ñoom ñëpp fii lañ juddoo ñoom Njaay Malick ñoom ñëpp doomu Papa Kane yëpp fii lañ nekkoon du dëgg kon ñun kon xam nañ leen du dëgg suñuy njaboot lañu bokk moo tax yu ci bëri man mënu ma ci wax mais moom xam na ni combat bi Pape Sarr dugg moom xam na ci dara de rek xam na woo bu baax suma gaañ la nag xam na woo bu baax a baax maa ngi dégg mu naan ay gàllaaj ak yooyu noonu di wax Père de Gaulle yóbbul dara de Père de Gaulle dafa joxe rek tegtal beeg yooyu noonu si làmb la bokk Papis si làmb la bokk Papis xarañ loo bi Modou Lo di bëre ak Eumeu Sène ñëwul kër Eumeu Sène waaw Cité Djily Mbaye ñëw na mbaaw loolu yëpp ci làmb rek la bokk te bu jeexee rek jeex na waaw loolu làmb la yooyu garaawul quoi te yooyu buñ ci indi ay mer ak yooyu noonu quoi te instant yi ni làmb instant yi ni coow yi ci nekk rek jaratul ñu ciy indi ay affaire violence daal 100% nice lépp jàmm li ma doon ñaan ak li ma doon xeex ci 30 ans tey yàlla defal na ma ko ba ma noppaliku tey xam nga samay rakk di ko doxal ku mel ni Pikine Dakar am bu Pikine ñoom ñëpp ñoom paate yaa ngi may dégg Pikine daal lii la problème bi mooy ñun dañoo jël décision yoo xamante ne ñi war a wax ci micro ñooy wax parce que tey dafay am bëri yoo xamante ne tas bi da ngay gis koo xamante ne bu tabaski jotee day julli ji dëkk ba bàyyi ñoog suñu coow ñu dékk ko micro mu tas suñu Pikine dem yoonam julli waaw mais ñun ñuy dëkk fii wax dëgg yàlla suñuy wax dañ koy sàng même suñu gisee suñuy mbër di def naka su dul noonu du site internet lañ koy wax loolu xeex nañ ko fi mu toll nii jox mbëri ku si nekk yor nga sa numéro muy Eumeu Sène Ama Boy Niang fi ñuy daje ñun ñëpp kenn du ko fekkee d'accord man nag seen mag laa ñoom ñëpp mais sama puso laa yore rek di ñaw te bëgg naa gox yëpp mel noonu waaw gox yëpp mel noonu waaw waaw loolu loolu la man xam nga benn combat dootuma dépassé waaw bu ma génnee léegi bu ma jógee léegi avant émission bi di jeex dinaa indi lan moo tax ma naan benn combat dootuma dara parce que ñun groupe bu nit la ñu dajaloon muy Bombardier xam nga Bombardier moom ñetti franc la bu ñu teg voilà te bi muy nekk Bombardier la ko Eumeu Sène daan voilà Eumeu Sène te Balla Gaye daan ko ñaari yoon dégg nga Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon dégg nga Eumeu Sène moo mun Balla Gaye mun Bombardier mais Modou Lo moo ko mën man noonu laay doxee ci làmb gis nga ki la daan moo la man waaye daan na ma waaye mënuma loolu du wax ñun xam nga kañ la ñu ne Eumeu Sène a mën bi Eumeu Sène toogee ci kaw Modou mais ki la daan ki la daan Eumeu Sène a ko daan ki leen boole daan yéen ñëpp muy Bombardier yaa ngi may dégg nga parce que bu ñun ñëpp ci làmb lañ nekk Eumeu Sène dafa daan Modou Lo dafa daan Eumeu Sène ñaari yoon Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon Eumeu Sène ñëw daan Balla Gaye ñaari yoon mais ki leen daan ñoom ñëpp te mënuñu koo daan Eumeu Sène a ko daan ko ñaari yoon waaw kon loolu rek jar na at bi Franc di daan Bombardier benn tànk baa ngi ci biir benn tànk baa ngi ci biti mais ñun Bombardier bu ës bi lañ daan waaw Bombardier bi téye Tyson daan ko. su ma déggee waxu Bombardier day mel ne kon Franc doole bi mu yore jaaxul Eumeu Sène. non dama ne la groupe bu nit ñun lañ daan dama ne la bu keroog jouru làmb ji xam nga man làmb jàmbaar yéen ñii rek yéen soo leen xoolee bi combat bi taxawee ba tey man du ma wax ci làmb jàmbaar waaw du ma wax si ñoom seen làmb xëy na tey yéen awma nii dafa sedd sama xol ba nga xamante ne tey dinaa si mun a wax mais dama ne la bis bu ñu summeekoo Eumeu Sène la ñuy gën a jox xale forme bi bu ñu summeekoo Eumeu Sène day pare du préparé wu day pere
soo leen xoolee yéen a ngi gis image u Eumeu Sène nan la ko Franc ëppee lan mu ngi liggéey mu ngi entraîné mu ngi noppi ndam nag suñu borom a ko may. signature sax dama foog ne Eumeu Sène du wax mais ba mu ñëwee dafa mel na xale. loolu la quoi da koy wax ne pour mu gëm boppam man xoolal man kenn nekkul sama idole man suma papa mooy suma idole ak samay waajur man si ñooñu ñooy samay star mais moom dafa topp chaque jour buñ ko dékkee micro mu naan muudu da ngay fexe def lu fi muudu def muudu daa am lu mu fi def da ngay fexe jaar ci tànk yooyu d'accord dugg na fii daan fii maa ngi dégg mu naan géej mbambulaan waaw dégg naa mu naan géej mbambulaan Pikine géej mbambulaan Seras la nekk Jara 2 la fi daan ci blessure Jara 2 Ama Balde ak Sokk ñooñu la fi daan ak Tyson 2 xam nga ñooñu la fi daan Ama Balde dafa am parcelle ñetti ndam Pakola am fa ñeenti ndam Boy Sil am fa juróomi ndam oto Papa Kane la te fii la ci buntu kër gi gis nga buntu kër gi ku nekk jaar nga fi kanamu jànk bi après Eumeu Sène dina leen ko leeral parce que musul faju musul dem ardo musul bëri combat bu dem 15 minutes voilà te Eumeu Sène day bëre loolu non te mun na nekk gis nga làmb mu ngi noonu tey mun nga ñëw réer ci làmb te dañ koy nangul champion moo xama du champion de champion la mais jël na combat boo xamante ne na laaj patron voilà jël na combat de du ma dem nag ci làmb ji parce que man du ma dem làmbu jàmbaar voilà Pape Sarr du fa dugg jàmbaar production laa waxuma Eumeu Sène jàmbaar lépp lu mu gis nga ma Casamance kenn gisuma Casamance voilà dama ne lépp lu jàmbaar bokk dama ne man seen mbokk promoteur laa tëgg làmb samedi dimanche may tëgg ñu téye ma ci porte bi looloo waral ma dagg sama licence promoteur di tëgg làmb ñu jàppee ñu ñun ay fii nii fekk leen ma ci ay mbaaru xar ci kër ngeen ma fekk du dëgg kër la ñu fekk këru kilifa ngeen ma dégg nga non du ma leen téye dama leen di won ñun ay cubbaloo lañu ñun duñu ay nit ñu bon duñu nekk ñu fréquenté ay tuxatu yamba duñu sàcc duñu agresseur bët yooyu ñu ñuy tegee lii dër bi la Parcelles Pikine mais ñoom dañ ciy rax noonu ñii ay ñu tekkiwuñu dara lañu yooyu noonu soo gisee ma dem dagg sama licence dama dem ne xaaral ma woon leen naa fi wàccee sponsor boo xamante ne dinañu wër bay bëgg a dee duñ ko fi indi ci làmb ma indi ko muy woon exhibet tëgg làmb jël 20 litres yi may leen ku nekk bolo gu ticket voilà di leen won ni yooyu pour bët yooyu ñu may xoole ñu teggi ko parce que man ci dimbali doomu aadama rek lañ ma xamee nañ may waxal samay yu baax tegg ma ko waxuma nag promoteur bi ku mel ni Mansour wax dëgg yàlla maa ngi dégg ku baax la sekkuñu dara parce que xamante wuñu musuma wax ak moom téléphone xamante wuñu lu ma ko wax tooñ la mais dafa am ay sukk promoteur yoo xamante ne ñu ngi ci làmb wallaay billaay wallaay tallaay problème mu làmb yëpp ñoom ñoo ko indi